Assalamualaikum warahmatullah mbokki Sénégal bal leen ma nak li bariwuma sax luma koy def waye alhamdulillah def nañ ben waxtaan wo xamne amna ku jogoon ne day jema dal suñu kaw di défendre doomi jambour sa suné bi sax moy vidéo yu bari yo xamne sa suné day saga seigne Mara di wax bay dugg sax ci waxi famille waye lolu amul solo neko nak réunion bi muy def ni ci jamono ji ñu toll jël ay boy ci dig deglu parce bobu ku goor gi manon na jaar ci seeni tour ku goor ki ñew di wo ay xalé ngir dajalo ne dem leen ngeen attaqué Serigne Mara mané ko jërëjëf man limay yëk ak limay gis bu mbiri fo mbiri suñ borom la yalla la koy sant nak bu dara muy jël nak sénégalais yépp témoin di wax né man jël na sama ay responsabilité képp kum fi yabal wala lu ngeen man di dégg fii ak ñuy dem 2024 man jël naa samay responsabilité te ñim fi yabal am na lu bari lu ne topp sama nopp waaye man samay buntu kër sax lu tëje loolu la yàlla dogal may jël sénégalais yépp témoin nag képp kuy soppeb Serigne Mara nag na sa xel dal lii nag li tax ma génn di wax dafa am mbir yu xew jigéen jooju mi ngi woote góor a ko koy defal nag di woo ay ndaw ne da leen yabal sama kër ma ne ko maa ngi koy xaar yëf yi nag yegsi na ci man ndax képp kuy soppeeb Serigne Mara bëgguma nga toog ba mbir xew nga ne sëñ bi nangam ak nangam alerte na léegi nag képp kuy soppeeb Serigne Mara na nga xëppi say bët di xool seen waa ji toogul ci neen lii la yàlla dogal jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké bàyyi leen di tooñ baaxul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf